أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jàmm yàlla te jéggal ñu suñuy mboolem rëcc ñu del siwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan ñu ngi doon wax ci wàllum zikar ay tegginam waaye tëje woon ko lu am solo ci li sëriñ bi waxoon ne yow mi zikar bokk na ci aada bi zikar bi ngay def bul carax lu ca bokkul loolu tamit mën naa gën a yaatu ndax ñu ngi doon wax ci wàllum baat yi bul carax yeneen baat yoo xam ne daal yu ci wuta ànd la kon daal nanga ko tasfiya bu baax a baax a baax waaye tamit yow mi zikar ginnaaw boo sàmmwante baat yi ngay tudd bañ caarax lu ca bokkul biir zikar bi ngay def bul ca boolewaat yi nañ jëf yoo xamante ne wurta ànd ak moom ndax boo ca tàbbalaatee leneen rek teewlu gi day des waaw te waxoon nañ ne waalam bi anna kasratal ujuri bi qadril awraadi ma al xuduri maanaam teewlu goo gi sëriñ ba waxoon boo moytuwul doo ko am te teewlu moom saa bu amul rek yow yaa ngay ñàkk ab yool kon yow mi dikkar bul ci booleeg di communiquer di woote téléphone ak wala am looy siifur ak yu ko nuru yëpp léegi-léegi mën naa indi gàllankoor waaye day mel ni nit ñi moom léegi loolu moom seen jafe-jafe la am na koo xam ne balaa mën a zikar dëgg aw rek mu yor téléphone bi di communiquer di déglu wala muy nangam ak nangam yooyu yëpp léegi-léegi mën naa indi gàllankoor waaw bu ko defee sëriñ bi nee na wa in takun ndegam nekk nga mubtadi an di aji door wala boog di aji tàmbali wàllum zikar yow mi nga xam ne da ngay door a sóobu ci wàllum zikar tudd yàlla yow daal gën nga ci su boobaa fan naf yu dàq ga awlaa moo gën a yeey ma tanzim ànd ak màggal yaa u xëy yow sama mbokk di ko ci yow sëriñ bi neen bu fekkente ne yow da ngay door a sóobu ci wàllum zikar gan nga ci yaa ngi koy door a tàmbali su boobaa na nga commencé ci dàq ga maanaam nafyu ga mu namm ci bi laa ilaha illa allah kon yow mi door a sóobu ci wàllum zikar sëriñ bi nee na mën ngaa commencé ci baat bi laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah mën ngaa jëfandikoo baat bi waaw doy na la sëkk waaye ni ma ko waxee woon rek nit ñi moom dañoo rëy bët am na ñun laa ilaha illallah moom daanaka dañoo jàpp ni moom amul benn xiima waaw waliyaasu billah xam naa nag li wolof di wax naan nit ki moom lu lamb ci ay bëtam daanaka ngir mu jariñu ca day jafe waaw la suñ bay jaxate waxoon kii jege ak dex du xam xàqi ndox waaw xam nga fi mu toll baatub laa ilaha illallah daf ñoo jege lool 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 daanaka ñëpp xam nañ ko waaye nag fi mu toll jege gi ñu jege ak xam gi ñu ko xam nga xam ne umpale wuñ ko moo ñu yóbbee ci dañ koy fàtte waaw bu defee nag dem di yóotu yeneen la ñuy yóotu fi mu toll nii te yow laa ilaha illallah gi liñ ci mën a amee kenn xamul nu mu toll buñ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne
ki nga xamante ne daa nekk ci sukuraat nañ ko sa laa ilaha illallah laqinu mawtaakum bi laa ilaha illallah. pourtant baat yi fi nekk bari na de waaye yonent bi mu tànn ne nañ ko sa néew bi toll ci sukuraat di bëgg a génn àdduna nañ ko sa baat boobu. waaw kon loolu rek doy na sëkk ci junñi ne laa ilaha illallah moom mooy baat bi gën a riche ci baat yi. kon yow mi zikkar bul rëy bët ba tax nga ne laa ilaha illallah moom sëñ bi na dem ma dem ëpp naa def. waaw moo tax yeneen di waxoon ne laa ilaha illallah baat la boo xam ne ku mu mujj ci yow rek yow moom da nga tabbi aljanna. waaw man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxala aljanna. kon daal sëriñ bi neen yow mi door a sóobu ci wàllum zikkar waaye mën ngaa doy loolu laa ilaha illallah doy na sëkk. waaw bañ dem di yóotu yeneen tur yi garaaw yi xamoon yaa nangam. waaw léeg-léeg yenn saa gis tur boo xamante ne mën naa composé woo juróom-ñaari xaraf. waaw te pourtant laa ilaha illallah bëriwul. waaw laa ilaha illallah laa ilaha illallah. wal muntahi ka nga xam ne nag sori na ci yoon wi mooy wàllum dikkar yàgg na ci lool làgg na ci yoon wi kooku moom muxtasirun mën naa gàttañu ci bi allah mën naa yem ci baat boobu. waaw kon sëriñ bi daf ñuy jàngal nañu wàllum dikkar daal dafa am aw yoon de. waaw doo tëb rek ne baat bi lay song déedéet kon jafe-jafe mën naa am. kon daal na ma ko waxee woon rek ci njëlbeen mbir mu nekk dafa am aw yoon. waaw dafa am aw yoon soo ko jaaree ci yoon nag résultat mën nga ko am waaye tamit soo doxin ca yoon woowa dana jàppandi waaye nag boo ñëwee nag ne du ma doxee noona kon su boobaa jafe-jafe mën naa am. yow mi door a tàmbali sëriñ bi nee na laa ilaha illallah na la doy sëkk. yow mi sori ci yoon wi mën ngaa yam ci allah baat bi nag am na ñu koy dingat naan wérul na allah moom daa war a am lu mu àndal. pourtant bu ñëwee ci alquran de suñu borom nee na qul ud'u llaha da ngeen woo allah. waaw am ñu naan xanaa war naa am yaa unida yaa allah déedéet yàlla moom gën lañ ko dégg arab. waaw kon su fekkoon te ne kay loolu moo yenu maana kon kay mu ne qul ud'u ya allah waaye mu ne qul ud'u allaha aw ud'u rahmana. waaw kon sëriñ bi nee na koo xam ne sori na ci yoon bi mën naa doyloo rek allah te ne nañ sax suñu borom subhanahu wa taala du taxawal bis pénc lu dul ne nit ñi dañoo gannaawal di wax allah kon bokk na ci liy tax yàlla taxawal bis pénc mooy buñ demee ba kenn ci kaw suuf tudd allah. waaw kon allah moom it baat bu riche la. yow mi koy wax sax da nga yëg ne baat bii de baat bu riche la allah nga xam ne dafa xaw a nuroog noyu doomu aadama bi sax ni muy yëkkati ko allah gis nga essayé ko nga xool dafa mel ne dafa xaw a nuroog sax noyi kon ni muy demee ko ñëw. allah daanaka boo ko defee da ngay gis ne dafay tolloog sa noyi ni muy yëkkati ko. waaw sëriñ bi nag nee na wa kashfuna sunu guñu asraarahu secret laa ilaha illallah laysa yaliq yellut hunaalika fii li kaw ni sirrihi ngir nekk secret dégg nga de baxaran di géej xamiq koo xam ne daa xóot lool. sëriñ bi nee na wuñu fii secret laa ilaha illallah yellut ndax secret laa ilaha illallah ma des naa wax ne dafa nekk géej gu xóot nga xam ne àgg ca loolu daa jafe. waaw secret bi daa xóot. waaw fa man yuriku na ma kashfa allazi wuñu la nga xamee ne da tadammana làmbaayoo na ko yu talli ko day fase adduna talaaxan fase bay nan góor. sëriñ bi nee na ku na ma wuñu secret bi laa ilaha illallah bay boo nga fase adduna rek. waaw
doo amate benn soxla bu dul dégg nga de secret boobu bi waaw ndax mëni su ko booleeg leneen yow mi nga xam ne te nu ko bëgg a xam asraaru secret axfa moo gën a nëbb min an tuktaba ci ñu bindeef ko fii saxiifatin ci ab téere li kulli zi tasarruf ñel képp koo xam ne borom ak sa bax ni ko la muurub laa ilaaha illallah dafa nëbb lool moo tax jàppandewul ñu bind ko ci ab téere bind ko ci ab téere ne téere bii kat li mu làmbaayoo mooy secret laa ilaaha illallah loolu da jàppandewul waaw ku ci defoon ab téere tamit bay boo nga xam ne yow la nga ci bind am na lu des waaw kon daa bare ba mu ne su koo peeg balli am innaha naka moom secret laa ilaaha illallah tu naalu des na ko amee bil muqaabala ci jàkkaarloog ak cheikh mu jox la ko ci nga ko mën a amee nitu yàlla mu baaxee la ko waa bil mushaafaha ak ci tuñante maanaam daal mu wax la ko nga dégg ko loolu daal ci nga ko mën a amee lal mujaadala waaye deesu ko amee ci dàgg sant dégg nga dàgg sant du tax nga am tu naalu des na ko amee bi taslimi ci womatu ga womatu daal mooy tax nga mën ko am jaayanteeg ab seexu tarbiya mu tarbiya la waaw tasfiya la tarqiya la dégg nga loolu daal moo la koy may wal mujaahada ak jihaad mooy tax jaar ak sa bakkan ak sa bànneex mooy tax nga mën ko am laabil munaakara de du weddante de wal mubaada ak sori wante kilifa yu baax yi waaw weddante ak yooyu daal du tax nga am ko déedéet moo tax zikar tey la yomb rek waaye bu njëkkoon da ngay dem ci góor yàlla jaayanteeg moom liggéeyal ko ba mu gërëm la xolam sedd ci yow bu ko defee mu yëkkati ko jox la ko bu defee nag loolu da lay mën a jëriñ waaye rek dem ci internet bi for rek nangam ak nangam waaw ngay zikar way bëgg de waaye doo gis benn résultat waaw parce que secret moom bu ñu ko indee ci penc mi rek daanaka loolu moom tudd du secret tunaalu dees na ko amee bi ixtilaafi nafsi mi wuteeg bakkan wax waa ak bànneex mootum laa ilaaha illallah des na ko amee ci wuteeg bakkan ak bànneex laa bis di raay kulli man déet xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabqan ak jiitu waaw xeeb koo xam ne yàlla daf ko jiital du tax mukk nga am ko déedéet wuteeg sa bakkan ak bànneex kese fi ñu koy mën a am wa afdalul aqwaali li gën ci wax yi fil maraami ci càkkutéef yi kalimata shahadatil islaami mooy ñaari baati seede islam wax yépp wax yi bari na de waaye bi ci gën mooy ñaari baati seede yi moo ci gën de waaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari baat yooyu moo ci gën moo tax ku dugg ci lislaam moom lañ lay wax loo fa kullu man képp koo xam ne zakaraha tudd na ko moo taxi dan muy aji fas madmunaha la mu làmbaayoo daxala dana tàbbi jannatan àjjana xadan ëllëg ku tudd ñaari baat yi ànd ak nga gëm la mu làmbaayoo doo yam rek ci wax ko de waaye da nga koy pratiquer mooy da nga koy jëf kooku moom fayam ëllëg mooy dugg aljana kon àjjana moom ñoo ko tax a jóg kon nag xasbuka war na laa doy fiihaa ci ñaari baati seede yii ne annaha naka moom tuddoxa des na ko woowee sama na jannati rabbina njëgu àjjana sunu borom di dafiha ngir ak yam fitan wala boog fitna wala sawara rek mbugal war na laa doy kat ci ne ñaari baati seede yii des na ko woowee mooy njëgu aljana su fekkoon ne am na njëg gi mooy ñaari baati seede yi ku bëgg am aljanna njëg gi mooy ñaari baati seede yi mooy nga wax ko te mboolem la mu làmbaa yooyu lépp rek nanga ko fas waaye nag ànd ak nga jëf ko waaw du lu yam ci wax rek waaye wax la joo xam ne dafay ànd ak jëf soo ko defee rek yow des na la fegal sawar wa annaha naka moom tuddaa des na ko woowee bi xisnillaahi ci kaaraange ak yàlla xisnullaahi mooy kaaraange ak sunu borom mooy ñaari baati seede yi ku bëgg a mucc rek bay boo na nga nangu ñaari baat yooyu fël xëj na nga sóobu bi zikrihi ci tudd yàlla bi laa tanaahi te bañ ko wutal àpp mooy bu ci lu dul daytal xas bu ko war na laa doy aydan ba tey ànd man naka ka nga xamee ne laa yaskuru du ko tudd xamdan ci tey bihaa ci moom fa innahu naka moom laa yoon sax des ko ngàntal war na laa doy kat ci ne
ñaari baat yi képp koo xam ne da nga ne doo ko tudd te yaa ko tey yow moom sa ngànt kenn du ko nangoo léegi waaw moom ba liggéey moom yàlla dana lugal sawar dana la lakk ba nga ñëw waaw lay moom du fa am ëllëg balli am xaysuma yaba fu mu fi bañ an zikra walis ak tuddam abadan ba faw fa innahu naka moom yuqtal des na ko rey kufran ke mu di ab kéefar doon xaddim walis gëtëm moo tax baat bi ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah képp koo xam ne da ngaa lànk ne doo ko tudd kooku dañ ko rey te ab yéefar lañ koy jàppe duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko suul ci armeel jullit ñi alalam kenn du ko doon kenn du ko jumale xibla waaw doona xaddin moom kenn du ko jàppe ab jullit ab yéefar la kon moom lépp lu ñuy defal ab jullit kenn du ko defal kon mbokk yi ñu taxaw la foofu rek incha allahu taala